Rewmi 24 TV. Kenn du ko seetlu ba barke Serigne Saliou coalition Diomaye Président ñu ngi noonu jëm kër quatrième jour ndeysaan coalition Diomaye Président ñu ngi ànd ak Saliou Khalcom ñu ngi noonu jëm kër Pastef Touba yooyu noonu Kairé Mbaye coalition Diomaye Président Pastef Touba jëru sañ sa coro ngeen ko xamee ba jëri ngeen waa Kairé ni ñu teeroo Kairé Mbaye waa Kairé ngi noonu